أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد للحق المبين من كونه لي يبين على الكتاب المستبين مع جميع النعم أحمد ربي العظيم حمدا كثيرا لا يريم مصليا على كريم قاد الورى للمنعم أشكر ذا العرش المجيد شكرا يلاقيه مزيد مسلما على الوحيد بكلكلي وكلمي. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu te leen ziar bu baax tey yeesal bu baax a baax sunu njëbbal ak sunu dénk bu baax Cheikhul Khadim. ñu fas yéene wéy ci juróomeelu bind bi ak benn ci téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Masaalikul Jinaan. ñu ngi taxawoon ci fi sëriñ bi doon leeralee diggante tasawuf ak fiqh ni ko nit ki war a jëfandikoo tabol leen ñoom ñaar ba yemoon ci axraja dal xukmal imaamu maliku rahimahu radiya anhu almaliku. kon tey ñi ngi tàmbalee wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. kon dafay wax ne jëmmi xam-xam ak jëfi xam-xam ñoom ñaar ñooy li tax nit ki taxe, ñoom ñooy yóbbu nit ki ci taxe. wal taalaman bi anna ilman wa amal xam ko ba di ko jëfe huma wasilata saadati ajal fa fihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya. kon mu ne nga farlu bu baax a baax ci sàkku xam-xam, ginnaaw boo sàkku xam-xam bi noppi nga jëfe ko te sellal ko. tasfiya fii dañ ciy jàpp rek mooy fexe ba xam-xam bi nga koy sàkku ngir yàlla, te itam jëf gi itam nga dindi ci lépp loo xam ne lu ñaaw la, mooy lépp loo xam ne lu mel ni rëy la, lu mel ne ngistal la, wala lu mel ne ndamoo li ngay jàng la, wala yu mel noonu yëpp nga maytu ko ci xam-xam bi, maytu ko ci jëfe yi tamit. mooy kon min kulli afatin wa fi tanqiya, maanaam min kulli afatin fii mooy lépp loo xam ne day yàq jëf ji rek seetal ko ci lépp luy yàq jëf ji, muy rëy muy ngistal, muy aaw jëf, muy jéem a jàng ngir njëkkante wala yu mel noonu lépp daal nga maytu ko ci xam-xam bi, maytu ko ci jëfe gi tamit. mu ne wa saxiixan bil sidqi wal ixlaasi kilayhima tadar bil ixtisaasi. mu ne nga wéral ko nag, maanaam boo ko jàngee ba xam ko ba noppi nga jéem ko wàcce ci dëgg-dëgg bi, maanaam nga wéral ko ci ak dëggu, ci ak sellal ñoom ñaar ñëpp. maanaam xam-xam bi ci li nga koy pratiquer mooy boo koy pratiquer na ànd ko dëggu, na ànd jëf ji tamit na ànd ko sell goo xam ne mi ngi tegu ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy wa bittibaai sunnati almuxtaari sallallahu wa sallama alayhi baari wa alihi wa sahbihi wa man tabi athaarahum min hudan wa muttabi. wa kun mulaaziman lima qad saxula alayka minhuma wana il kasala. mu ne itam nga maytu bu baax a baax, nga jéem a sax bu baax a baax, jéem a sàmmanteeg bu baax a baax lépp loo xam ne dafa diis ci sa bakkan, luy nuru lu diis ci yow rek nga sawar ci lu mel noonu, te maytu lépp lu jàppandi ci yow nga maytu ko. maanaam soo naree jëf dara nga yëg ne jëf ji xaw naa diis ci sa bakkan, xaw naa metti wala yu mel noonu, na nga xam ne loolu mooy lu baax la, nga jaayanteeg sa bakkan daal dem defi ko. waaye loo gis saa yoo gisee mbir nga taayal ci xamal ne mbir mi nga nekk baaxut, waaye mbir mu soo jugee fas yéene koo def mu xaw a mel ne lu metti ci yow rek na nga xam ne loolu mooy lu baax li. wa dum ala alladi alayhi tathbutu law jaaka al mawtu kama xad sabatu. mu ne tamit nga jéem a sax ci li nga xam ne mooy bu fekkoon da nga ca maanaam boo ci doon nekk ba dee fekk la ci sax, maanaam lépp loo xam ne daal ci gàttal boo koy def bëggoo dee fekk la ca na nga ko maytandiku. lépp loo xam ne ba nga koy def bëgg nga dee fekk la ca na nga ca sax. mooy wadum ala alladi alayhi tathbutu law jaaka al mawtu kama xad sabatu. mu ne in taxtamil fi zamanin qalili mashaqatan li dayni yaa qalili. mu ne soo jëlee benn jamono bu gàtt nga jéem a jëflanteeg mettit yi, maanaam mettit yi sàkko xam-xam ak mettit yi jëfee xam-xam, nga diggante bu gàtt rek nga jéem koo tegoo ak li muy métti nga jéem koo tegoo. kon taslam wa taxwi baadahu tanauma dahran tawilan fi jinaani dis sama. mu ne soo fexee daal ba diggante bu gàtt nga tegoo xam-xam, nga tegoo lu metti nga tegoo lu metti
maanaam jàng xam-xam bu am njariñ li muy métti métti jàng jéem ko jëfe lu muy métti métti loolu nee na soo ko tegoo lu mu gàtt rek di nga mucc te di nga làq ay xewal yu bari diir bu yàgg ci àjjana suñu borom ci maanaam daal li bëgg wax mooy tegoo lu metti gàtt jar na ko ngir sax gi ngay sax àjjana war na ko jar mu ne wal taalaman bi anna ikthaarahuma maa kathrati al aafati aw tarkahuma li xafiha aw xadami al xuduri fi l qalbi jaa min a'zami al ghururi mu ne maanaam nga bëril xam-xam bëri xam-xam bi lool ak bëri jëfe gi lool te fekk yow da nga ko booleeg yu ñaaw kasrat afati mooy li ma ko waxee woon léegi dafa waxoon fee ne fa fiihi majtahid wa fi tasfiya min kulli afatin wa fi tanqiya mooy yow bëri woon nga ay jëfe bëri woon nga xam-xam bëri woon nga looloon jëfe xam-xam bi tamit waaye xam-xam bi nga koy jëfe ci kaw da nga ko jëf teg ci kaw ngistal wala da nga ko teg ci kaw naw li ngay jëf wala da nga ko teg ci kaw wanewu wala yu mel noonu rek nee na nga xam ne kat wala nga koy def ba noppi yow xam-xam bi nekkul ci sa xol na nga xam ne loolu mooy gën jaa màgg ci ak waru maanaam loolu ak waru dëgg la ngay jëfee xam-xam nga jàng xam-xam di ko jëfe te jëfe ga nga koy jëfee yàlla taxut jëfewoo jëfe ga ànd ko sell ànd ko dëggal nee na loolu mooy ak waru gënu ko amat mu ne wa tarkuka tawbata xafwa an taud ila al maasi kaydu iblis al marid mu ne bàyyi tuub maanaam bàyyi tuub ndax ne man daal nit ki par exemple nit ki nekk ci ak lu ñuy tudd maanaam loo xam ne neexul yàlla nekk ci tàmm cee nekk lool tàmm cee nekk googu mu ci tàmm nekk nag moo tax mu jàpp ne su tuubee rek du jar tuub ndax xam na ne su tuubee tamit da ciy delluwaat nee na loolu pexem seytaane la mooy mbir mi li nga koy def lu mu bëri saa yoo ko defee rek na nga ko tuub seytaane moo lay tàyyeloo ci tuub naan la yow lii de soo ko tuubee dem na nga koy defaat nee na loolu pexem seytaane la waaye boo defee lu ab ñaawteef rek ak donte da nga koy baamtuwaat na nga tuub saa yoo ko defee rek da nga tuub kon foofu la ñuy yam tey incha allahu taala di am yaakaar lool ne li ñu doon wax leer na di leen jéglu baax ci lëndëm yi ci am yëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.